lekkal. maam man bëgguma maye dàll yi dama koy denc. nit ni tuuti ak dàll yi nga yore yépp luy mot juróomi peer yii dàll daf la xat munoo ko sol lu tax nga ne doo ko may. man maam dama bëgg dajale sama dàll yi ba mu mot kees. nit ni tuuti ban njëriñ la am nga dajale ay dàll te doo ko sol mbaadu danga bëgg mel ni Moodu. maam kuy kooku. ci jamono yu bari ci ginnaaw ñaari seex ñoo juddu woon kenn ki tudd Moodu keneen ki tudd Duudu. ñoom nag bi ñu demee ba mag seen papa bu muy waaj a génn àdduna mu bàyyi leen alal bu bari ak luy mot fukki nag ku ne. alal bi moom buñ ko xaymaa dina war a nekk ay 20 millions. mu ne leen nag nañ ko toppatoo bu baax. gis nga ci noonu foofu juróomi at Moodu bi amoon fukki nag am lu ëpp téeméeri nag waaye Duudu moom fukki nagam yi rekk la yor. waaye dama bëgg nga xam lan moo waral loolu. Moodu nag nagam yi lu ñuy bari du leen toppatoo moo tax tuuti soow lañuy am bu ci ne mu ngi koy jox luy mot walaat. su dajalee yépp nag ba jaay ko ci bés bi mu ngi war a am luy mot 3 junni. su weer bi deewee dina war a nekk ay 450 000 waaye alalam bi nii la koy jëfandikoo. am na 467 000 bi yoon de manqué na 1000 francs. léegi nag soxla ci 3 junni xoolal ma lii rek téeméer par bés man sama dépense junne juróomi téeméer 3 junni yi de jaroon na mbote de nag yi juróomi téeméer ñax léegi li ci des waaw mën naa ko am nag de ab nag weer bi moom nag rek laay am. Duudu tamit nagam yi lu ñuy tuuti taxul da leen di toppatoo moo tax bés bu ne nag bu ci ne dina ko jox luy mot 3 liitaru soow boobu nag bu ko dajalee moom it ba jaay ko dina war a nekk ay 3 junni par bés. weer bi mu war ko jox ay 450 000 moom it nii lay jëfandikoo alalam. 450 000 ma yónnee soxna si 200 000 150 000 pour dépense am 50 000 yi argent de poche am man sama dépense 100 000 la 50 000 yi lu ma war a maye 25 000 yi lekku xar yi 25 000 yi sama argent de poche ak 50 000 yu ma war a denc. ñun ñaar nag nii lañuy dunde. taw suba bëccëg guddi ngoon man xawma nu muy taw rek nawet rek laa bañ bu xasee ba ñëw rek sama jàmm jeex na te xoolal lii senn yi may wax muy gën a yokku barki démb maa ngi dox luy mot juróomi waxtu dem ba ci àll bi jël bant yi gën a dëgër daaj naa ba sama loxo yépp dagg nañu yàlla ngir yàlla yënal ma taw bi arrêté ko tey du ma nelawati. xoolal ma lii rek 7 peppu gerte faatu gerte moom moo ci raw ñëpp dafa bëgg ba jaaxal ma bu njëkk ba dama doon jënd laxasu gerte 2 fukk ma añ ci reer ci ndékki ci xoolal lii démb man dama ci reer rek lii de moo ci def dama xamatul nu may def waaye moom mënuma jënd 3 yoon gerte moom 2 fukk moom mënuma ko def woy may waxati dàll bi di ma jëmati man fi na feer yi sa dañoo joogaane.
démb nelaw naa ba biddanti sax yàlla jërëjëf gis nga bu tawee suuf si day naat garab yi nooyi xaaral ma ñëw ndekki sax tegu ci yoon bi. xool ko fu mu toogati rek bu dee man la de dërëm doo ko laal nii rek ngeen di def di profité ci nit ñi rek ngeen mën. Moussa yaa ngi toog waa démb dem naa ci école ba inscrit naa la école buy tijji ngay dugg te neel sa yaay bu mu ragal dara ci li ma ko doon jox nee naa ko man dinaa ko assuré yow moom demal école rek waa am tey moom 200 rek laa fi yor. Duudu jërëjëf dina ko wax sama yaay. waa man sama ripaas bi léegi mu jeex de ñetti saaku rek a des xaar ma ñëw commandé waat ripaas. téeméer ak fukk ak ñett waa ana nag góor fan la war a nekk mu ngi nii téeméer ak fukk ak ñeent téeméer ak fukk ak juróom. waaw docteur mbaa jàmm soxlawuma la woon de. Modou il faut nga xam te dafa am benn épidémie bu am dëkk yi nekk ci alentour yëpp seen nag yi ñu ngi dee benn épidémie bu ko xaw la léegi nag yow il faut nga jël garab yi benn 100 francs rek lay jaar léegi nga jënd ko pour sa nag yi ok tu as compris Modou. lan ñaar fukk nag bu ne docteur bul eggali luy mot ñaari junni loolu yàlla tere man kay jënduma téyal say garab soxlawuma say garab ma ne la naanuñu dara. mais Modou il faut que j'insiste c'est pour ton bien. docteur waxtaan na neex boroom kër bo nee naa la soxlawuma say garab ma ne la nañu dee bugguma demal. docteur. léegi nag yow il faut nga jël garab yi benn 100 francs rek lay jar léegi nga jënd ko pour sa nag yi. waaw jox ma garab yëpp du ne nga yëpp moo koy faj fagaru moo gën faju du yaax ma affaire yi kay man jox ma rek te seerul sax bu ne 100 francs fagaru moo gën faju. bi weer jàllee lii moo xew. wax leen ma damay gént non ci gént laa nekk lii mënul nekk dëgg non damay gént lii ay gént la. Duudu li ma lay wax nii doo ko gëm association des sàmmkat amul fu ñu warul garab bi amatul fenn bi ma leen waxee yow yaa ko yor nee na ñi bu ci ne 50 000 lañ ciy fay bi ma évaluer affaire bi 10 millions lay nekk nee nañ dinañ la yónnee chèque bi. 10 millions loolu xéewal la loolu moom xéewal la moom xalaatuma ko woon. moo tax ne ni tuuti nga war a xam am teguwul ci bërile ci doylu la tegu. maam dencatuma dàll yi dama koy may. lan laa dégg nii ne ni tuuti.